te maa gis benn vidéo démb defe naa enquête 221 moo ko def. millions yi naan ay 5000 mais ñu mel ñu waxaale 10 000 la ñu wax. ci meeting bi doon am Pikine démb xaw ma benn bokk yaakaar xaw ma APR sax ko doon def ñu gis ci ay xale sol ay t-shirt yu Macky Sall di wax ne dañ leen a fay moo leen indi ci meeting bi waaye Sonko la ñaan dal moom la ñu woteel mu amoon ci benn jàngat nag wala benn message ma leen bëgg a lancer mooy que man damaa jàpp ne polémique bi bëri na ci gisaan naa ñeneen defaat ay vidéo naan waa Pastef ñooy manipuler genre coow bi déedéet waaye li ma ci ñor mu bëgg ko wax mooy damaa jàpp ne ci li mu nekk sa nit ci li nga nekk day nekk loo xam ne loo fier lay doon fier ci dara nag maanaam mooy wala da cee bokk nga fexe ba li nga nekk kenn du la fekk ci loo xam ne dafa wuteeg moom doo nekk ci lan loo xam ne day opposé wu moom ndax dëgg moom fu mu nekk moo doon problème waaye ñaari dëgg mënut a am comme si que ñaari dëgg mënut a am nag yow li nga xool ba jàpp ne bii mooy dëgg boo ci nekkee li nga xam ne ay caaxaan la woon da nga koy bàyyi ne moom loolu laa gëm te bu loolu passé dafa am benn borom xam-xam bu joxoon benn exemple boo xam ne dafa am solo day jar nit ñi di ko bàyyi xel day tax nit ñi di ko bàyyi xel ndax da lay dimbali yow ci nga bañ a am njëkk mu ne bu fekkee da ngaa yor mburu bëgg koo naxee picc pour jàpp ko mu bàyyi la ak mburu mi naaw dem comme nga yor mburu bëgg cee jàpp picc bëgg koo këpputal picc bi gis la nga yor mburu ba pare mu bàyyi la ak mburu mi daal di naaw dem nee na bu mu la jaaxal ndax nee na picc yi dañoo wuuteeg yenn ci doomu aadama yi nee na picc moom dafa gëm ne liberté